xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. àdduna yëpp jàppoon ni dañ leen di bàyyi far yàlla def ñu tëj leen 3 mois yoo xamante ne dañ ko war a tëdd ak 1 an yi nga xamante ni suuf la ñu ne Mame Ndiaye Savon la ñuy fexeel moo tax ñu tëj noonu parce que ki nga xamante ni mooy bokk ak moom showbiz moo créé lu mel noonu yow nan nga si gis ak si réew mi fu mu toll. ba pare am na ñu ne Mame Ndiaye fi mu ne dafa tojal. waaw. yow lay wax soxor la rek soxor Mame Ndiaye yoo Paate Demba ak ñoom ñëpp dañuy liggéey ñoo xam seen liggéey nag. parce que man dugguma ci. dëgg la ku ne yaa ngi sa bun weng te tudduñu ko da nga baax. xaw ma Mame Ndiaye xaw ma mbokkam dama koy gis nii rek ci internet beeg ak yenn yi. muy liggéeyam keneen tam loolu ñoom la xam lu ma leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba li ñu nekk mu avancé. ñu mën cee dimbali ku ne li nga gis nag moom nga mën a seede wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Mame Ndiaye gis naa ko daal mu nekk ci ay mbiram gis ko ci bisu Kazu Rajab bi muy def lu ne lu mu am ñëw jox ko sëñ Fall ak yooyu dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm. ñooñu ñu jàpp tak ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñ borom caabi ñu ubbi leen ci jàmm ak salaam ñu dellu seen liggéey. loolu rek la am lu ma ciy wax daal waaye comme kii dañ ko soxore wala Mame Ndiaye moo koy waajal loolu ñoom la. man fi ma taxaw mooy maa ngi leen di ñaanal jàmm. Mame Ndiaye ñu ngi koy ñaanal jàmm ay mbiram dox yàlla defal ko cat. mais kuñ jàpp am nga ci ay secret. loolu jarul wax. boo xam ne yoon da koo teg loxo. sarax laa ciy def buñ ko bàyyee nga fay xanaa déggoo li ma la wax. sarax nga ci def. kuñ siise ba pare. nga war ko tëj 3 mois. ndax ñu préparé pour appel ak yooyu noonu. dëgg la mun nga koo ñaanal pour grâce bàyyi ko wala appel bi dossier bi wàcc si li nga xamante ne mooy si juge bi. si juge bi ko leen. Ndiaga adduwaa silaahul mu'min. sit bi ñëpp koy seetaan. dëgg la. te waxuma waxi dóor wala nangam. ku yàlla dimbali da nga dégg li may wax dama ne la adduwaa silaahul mu'min ñaan mooy gàndaayu jullit te ñun ñaan lañ am gëm suñu boroom. ne la si ne xaalu rabbuna llaahu summa staqaamu falaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun boo gëmee yàlla te wóolu ko waroo tiit. déedéet dama ne sarax résultat am nga fay. point laa ilaaha illallah. waaw mais mbokk yi lii neex naa dégg de bu résultat amee nga fay yaakaar naa coow li muy bari sëriñ yi façon bu nekk nag wax nañ ko waaye lii sëñ Tahirou wax yaakaar naa ni ñi koy wax bariwul boo génnee nga fay bu résultat amee nga fay loolu ki koy def yaakaar naa ak yéene la ci jublu ndax ku sañoon tey prison sax du am ci réew mi ndax nit danañ ko tooñ sëñ bi dugal ko fa nit danañ ko néewal doole dugal ko fa nit danañ ko lalal pièce ba mu dugg ci ndigg sërëxal bi door a dem foofu waaye tamit loolu yaakaar naa ni képp ku ci jokkoo ak yow dootu ko rëcc kon sëñ bi cant ak ngërëm ñeel Ndiaga maa ngi ñaanal Pokola Balde. Pokola. di ko ñaanal suñu borom génne ko ci jàmm. dëgg la. ndax daa am yaay am ay mag am ay nijaay ñu koy fay ci làmb ji. bu dul dara sax dina am koo xam na ci lekk 2000 francs wala 3000 francs. dëgg la mooy xaritam ak muy léppam. ñu ngi koy ñaanal suñu borom génne ko ci jàmm te bañ ko faa dellu di ñaanal ñëpp ci nekk ci kaso bi. ñoom ñang baalo. ñang baalo champion la gis nga cet baaxul. cet nit dina waajal ba pare cet ñëw fil ko. ñang baalo daa nekkoon ci benn yoon bu leer suñ borom ñëw ak dogalam. waaye nag ñun moom de tëni yeeg ñun ñëpp ñu ngi raam di leen jéggalu ngeen jéggal ko te yàlla tax. suñ borom parce que xale la. yaa baax dafa am yaay am papa. am na ko war doon nit ku baax doon Baay Faal. waaye ñu ngi koy ñaanal suñ borom génn ko fa te ñuy jéggalu ñëpp ñu nga xam ne ñoom lañ dajal di nuyu nag sama gaa yi. ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax ñu ngi nuyu suma xarit parce que man Géejawaay laa am. dëgg la Géejawaay laay tiitaroo di nga baax. Géejawaay laa am Géejawaay laay tiitaroo Géejawaay dañoo am ay combat yu ma ñor. ki la ñor. muy jinne ji dafa am combat muy Dame Junior. Dame Junior. ak Ama bu Yaraax. Ama bu Yaraax booy boo nga waaj loo waaj doyul. waaj bu baax a baax. yaa indi Dame Junior. Dame Junior la ñuy ñaanal suñu borom may ko ndam bu te guy laa la wax Mame Balla mii ñu ngi ko ñaanal mu jàpp anaconda dóor ko mu daanu. Mame Balla anaconda. loolu bis yu rëy ngi noonu. le 13. waaw di ñaanal waa école de Mor Fadam ñoom ñëpp. am na ay combat yu bari fa nekk di jaare bébé guy gi borom kalaaf bi.
ñu ngi koy ñaanal mu jël kalaaf bi moom it suñu waay la suñu doom la suñu rakk la di ñaanal Mbaye Diop Safara ak Fadam Junior ñoom ñëpp mais Fadam Junior daa war am combat yow Fadam numéro 2 waaw daa war am combat moo daanoon ca kii jaasi pël jaasi waaw jour combat bombardier kii ba léegi gars yi dañuy daw avance am nit ku baax déggante Fadam ku am yar la ndeysaan waaw di nuyu magam Amady di ziar école yi waa Guédiawaye gépp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex leen ñaanal jàmm mais Lac de Guiers 2 loo koy wax yow Guédiawaye nga dëkk mu ngi dëkk Guédiawaye yaakaar naa ni tey lépp looy defale ay jàmbur boo sañoon defal ko ku dëkk Guédiawaye waaw boo amee message boo koy wax rek balaa ñuy tëj émission bi dama ne man ñaankat laa mbër yi ma wóolu di ma ñaan loo dama leen di ñaanal dëgg la yéenu ma kenn musiba dégg nga bu baax a baax man Guédiawaye laa dëkk doon ñaankat man ñamu bët ñépp laa ku ma wóolu ba jox ma sa bopp rek ñu liggéey foofu laa nekk dëgg la Ada Fass Lac de Guiers 2 lamb ju rëy la jërëjëf dégg nga bu baax a baax boo ñëw waat ñoom ñaar ñëpp foofu la am la naa la wax naa la ay mbir nag te déggoo ma dama ne la balaa ma jotee 8 minutes pas 10 minutes ku parewul génnal ci ñi ànd ak mbër yi ndax bataille mystique bi nga ci jot doy waar moo ci am commencé na bu yàgg te du sunguf yëpp la ñu mag sëñ bi kontaan naa ndax li duuf si nag li xajandoowul ci biir cin li ñu nag yow du jeex saa su ne Jàmmaarloo TV dinañ la fi am exclusivité yi ak xew-xew yi nga xamante ni day faral di am ci réew mi ñu mel ni yow di wax di dimbali jaam ñi daf ci nekk loo xamante ni lu am solo la waaye mbokk yi yow mi nga xamante ni tamit dañ laa liggéey ba amatoo yaakaar ci sa bopp loo yaakaar mu tas loo laal du barke foo dem ñuy jàpp ne foofoo baax ñun la déedéet dootul baax te pourtant demeewul woon noonu jëflante ak moom nga woo ko ba mu mën la delloo si waat ci li nga xamante ne loolu la nekkoon ndax lépp lu loxo def ba yàq ko loxo mën na koo def ba dindi ko kon sëñ Tahirou Kane alxuraan ñu ngi lay jàpp waaw sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ndax lu duf si nag bi xajandoowul ci biir cin li ndax ku nuyoo ku nekk rek tàggoo te da ngaa bëri ay soppe ak ay xarit ci réew mi waaw damay tënk rek xam naa waaw damay nuyu nag Dame Sall chéri mami la solution borom défoncé maa ngi koy nuyu di nuyu suñu xarit naar di nuyu Xaadim Mameek ñoom ñëpp Mamadou maa ngi leen ziar bu baax baax Dame Sall góor yàlla bu am jom la liggéey moo ko tax a jóg nekk di foncé di góorgóorlu doon taal bi Sëñ Tuubaa Dame Sall ñu ngi lay nuyu di la ñaan nga doon multimilliardaire ak say soxna suñu borom yokkal la defal la tawfeex yokk xéewal gi yokk soxna yokk njaboot gi ci barke Sëñ Tuubaa waaw di nuyu sama soxna Bintu Rasoul yaay Serigne Sallou ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm ak famille bi ñëpp di leen nuyu di nuyu waa Guédiawaye gépp di nuyu waa Thiénaba Seck di nuyu ëttungu sànnimaa jooju maa ngi leen nuyu di ñaanal ñëpp jàmm di leen nuyu yow Njaga nit ku baax nga talib maam Seraay Fall Lamp waaw isi jëy Fatou Penda moom rek nga doy loo wallaay ndeysaan waaw loolu moom foo jaar yow dabel fa njóog ak dabel calaw ndeysaan yàlla na nga dem ba am say télé waay amin waay waaw di nuyu dem ba Maroc ndeysaan amin di nuyu maam Mariama say yaaram bi taalibi Cheikh Modou Karam Mbacké nooré ni bi sama doom la sama nit la di nuyu Ngoone Jàbba yaay buur taalibi Serigne Sall bi cantaakon bu mag bi daa ngi koy nuyu di nuyu Mami Kara ca Maroc di nuyu Kara Mohamed borom këram di nuyu Seydou Aydara surtout yonent bi alayhi salaam di nuyu bébé Fa GP bi ak daam borom GP yu baax yi maa ngi leen nuyu bu baax di def ay teranga yaay borom diaspora bi waaw di nuyu Kiné taalibi Serigne Moustapha Sy Serigne Moustapha rek la doyloo bu di teranga di ko def rek dara maan waaw Serigne Moustapha ko ba caam ngañ pend ak parti pend maa la wax loolu di leen nuyu ñun ñëpp ku lim nag juum di nuyu sama doom bi yëpp di nuyu ñëpp di nuyu sama benn doom muy Uli Mata liggéeykat boo bëggee lu baax rek demal ci Uli Mata fekk ko fii si Guédiawaye waaw côté cité Aline Sow boo demee mu jaay la ay bagage nit ku baax la lu muy jaay nit ku am jom la ay prêt-à-porter ok ay yére yu rafete boo bëggee dina jox sa soxna dinaa ko woo ma jox sa soxna jeex na jox ko ay dàll di defal lu nit ku baax la sama doom la dootu ko defati de di nuyu ñëpp di ziare ñëpp ku lim juum maa ngi ziare ñëpp di nuyu Kiné nooré ni dëkk ca Seras di nuyu Lëy taalibe Sëñ Massamba Mbàkke bi maa ngi nuyu ñëpp Njaga daa am benn message bu may jàllale mooy lan bu ndaw daa am programme bu mag buy am le 6 avril monument Renaissance de Dakar bi kan moo ko woote Seydina Aline Sëñ Aydara Mbàkke moom Sëñ Daam Fatimam Cerno Naaru yaa Joor moo woote loolu lan la woote bisu zikru la tudd yàlla yow ñëwal Baay Faal nga waaw laa ilaaha illallaah birit la woote birit kese laa ilaaha illallaah Alaaji Yoro Mbay borom taf location nekk ci Léopold Sédar Senghor di luy oto yu baax yi moo ko sponsorisé muy taf location kër yàlla kon nag waajal bis boobu boo ñëwee doo ko rëcc Sëñ Aydara Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu dañuy teew suñu bis la waaw di nuyu sama xaritu maaraayi nag moo demee ba Malika Babacar Malika sama xarit la sëñ Moustapha Jamil borom turu yàlla bi Maodo Moustapha Mohamed Sis borom Ramli maa ngi koy nuyu Ibrahima
di nuyu ñëpp di nuyu Moustapha borom daara ji borom xaatim borom xam-xam bu leer bi dëkk fii ci cité bi maa ngi koy nuyu bu baax di ziare ñëpp maa ngi ñaan la Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg lool te wér ak mboolem xalif généraux ak mboolem jullit yëpp ak prêtre yëpp parce que jàmm lañ xam jërëjëf am na solo merci beaucoup jërëjëf mi ngi noonu mbokki Jàmmarloo TV tey sëñ Tahirou Kane alxuraan la taalibe Serigne Saliou Mbacké ñu nekk yéen nag du jeex saa su ne ñu koy faral di defee di leen toppal ndaanaan yi ñi nga xamante ni mën nañ suñu borom am lu mu def ci ñoom ñu war leen a génne ba àdduna yëpp gën leen a bàyyi xel ndax yaakaar naa ni boo nee sëñ Tahirou Kane alxuraan réseaux sociaux yi TikTok bi Facebook Instagram diaspora bi ñëpp dañ koy demandé di ko laajte yow mi ko soxla numéro bi soo ko woowee di nga ko ci jot jërë ngeen jëf ci xeexee nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw